asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax comme d'habitude rek bi dee gan nga si chaîne bi ngay doog a dem si vidéo bi dañ lay invité rek nga daal di abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngeen mën di recevoir suñu yeneen i vidéo di leen ñaan tamit ngeen am bu leen amee ay question ngeen posé ko si commentaire en plus ngeen di like vidéo yi baax a baax ndax moo ni may doole si biir YouTube bi tey nag dañ leen indil yeneen astuce beneen astuce bu am solo si yéen ñi xamante ne si ne yéen a activé seen option développement wala développeur yaakaar naa def nañ si lu toll ak 2 vidéo xuma 3 di la wax naka ngay activer option développeur wala développement na astuce bi ñu leen ni wan il faut nga activer ko ndax nga mën a am option boobu na option boobu si biir développeur rek nga ko mën a amee si téléphone Android yéen ñi xamante ne si yéen ñuy suivre te yor téléphone Android tey nag astuce ban la maanaam souvent parfois da ngay gis ñu xamante ne si ne seen téléphone bu xëccee suñu barre de notification wala ñu dugg si application di génnaat wala dara da ngay gis ne affaire bi day ralentir day yéex ndànk par exemple bu ñu xëccoon suñu barre de notification ni yaa ngi gis affaire bi day ralentir ndànk voilà yaa ngi xëcc boo xëccaatee nii gis nga affaire bi day ralentir ndànk daal di placer application yi gis nga boo jaatoon tamit day daal di ralentir ndànk lii nag lañuy ñëw wala boo ko defoon sa téléphone wala nga bëgg see def la ñuy ñëw wala ko par exemple bu duggoon ni si application yi gis nga application yi ni muy ñëwee day mën a luy ralentir en plus boo génnaatee nii day mën a luy ralentir lii nag option fi mu nekk si biir développeur la boo ko activé wul nag soo demee si suufu description vidéo bi am na benn vidéo bu ñu def foofu ñu collé foofu lien bi mooy vidéo boobu lañ wax nag ngay def ba activer option développeur gis nga message sax même buy ñëw nii si kaw di ñëw ay notification da ngay daal di gis ne affaire bi day mel ne luy ralentir on va ñu dem suñu paramètre ñu wan la lii boo ko bëgg activer dañuy pousse nii ñu dem paramètre gis nga boo ibbi ko rek ni mu ibbi ko rek di nga xam ne téléphone bi melu woon ni muy boo ko activé noonu la application yi di ibbi ko léegi ñun suñu option développeur la ñuy dem dañuy avancé ni descente si suuf ñëw fi cliquer système am na ñoo xamante si à propos ngay jaare dem si option développeur bi ñeneen ñi système gis nga application à côté lay dikkee te day mel ne luy ralentir léegi fan lay ñëw option développeur moo nekk nii suuf ñu cliquer si boo si cliquer gis ne day ñëwee à côté def ndànk mel luy ralentir léegi boo ñëwee fii nga defal nii descente jëm si suuf par exemple ñu descente nii nga glisser nii jëm si suuf glisser ñëwoon la fi la ko defee ak buñ ko désactiver di nga gis ne affaire yi retour yi di gaaw du amati benn ralentir boo xoolee bu ñëwee fii 3 yi moo nu mën a may loolu mooy 3 yi essence de animation de fenêtre ak essence de animation transition ak essence de durée de animation 3 yi leen yéegal ba mu àgg 10 boo xoolee boo si duggee gis nga dañ kaa wàccee si 10 bi te bu normal bi mooy essence de animation sur 1 bi fois sur 1 bi mooy animation boo xamante ne si ne bu normal la quoi booy retour rek tag rek boo ko defee du def benn ralentir quoi ñun nag ñoo ko wàcce woon ba si 10 bi pour wan leen exemple léegi des ko dindi yow boo ko bëggee activer nag boo ñëwee fi nga activé yii yëpp bu la si neex mën nga kaa def bu la neexee mën nga kaa def si 5 bu xamante ne si ne maanaam ralentir mën nay bañ a yéex yenn yéexi wala nga indi ko si 2 bi wala nga indi ko si 1 sur 5 boobu wala nga wàcc fii léegi ñun dañ koy yóbbu si xamante ne si par défaut fi la ko téléphone bi wàcc par défaut foofu lay wàccaale si option développeur bi léegi ñu indiwaat ko 3 yëpp foofu léegi activé nañ benn bi dañuy ñëwaat si essence de animation transition ñu andiwaat ko si 1 bi avancé waat durée de animation bi ñu ñëwaat ko si 1 bi automatiquement dañuy daal di remarqué ne actuellement ni affaire bi dañ na booy génn gis nga bu doon lu si bëri bu doon génn affaire bi day mel luy ralentir gis nga bu doon xëcc suñu barre de notification bi gis nga actuellement ni bu ñu xëccee lépp mooy ñëwandoo voilà gis nga actuellement lépp mooy ñëwoon mais dañ ko activé boo xëcc affaire bi day mel ne luy ralentir quoi voilà j'espère que na gars yi tamit astuce bi leer na bi lañ leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek bi dee vidéo bi neex na la wala amal na la njariñ nga appuyé ko nga laal cloche de notification bi tamit boo abonné te nga like vidéo yi bu baax a baax bépp question bu leen am tamit ngeen envoyé ko si commentaire yi
voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na daal lii la loon andi loon seen biir canal Amzoul TV officiel technologie en wolof di leen dégg daje à la prochaine vidéo incha allah.